maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne excellent ak jàmm ci chaîne bii di kàllaamay informatique tey nag dama leen a bëggoon a defal benn vidéo ci maanaam menace bi nga xam ne nii am na ci téléphone Android yi ak téléphone iPhone yi maanaam ñuy di ko wooyee logiciel malveillant yi nga xam ne nii mën nañ dugg ci seen téléphone maanaam ay programme yi loo xam ne programme dañuy def naka su dul noonu daal ak ay liens yoo xam ne nii mën na leen a indi ay jafe-jafe ci seen téléphone Android wala seen téléphone iPhone loolu moo tax ma ne naa def benn vidéo pour sensibiliser nit ñi pour ñu gën a moytu parce que instant bii nii léegi boo xoolee ñi nga xam ne dañuy defar virus daañ ko defar ci ordinateur yi par exemple ordinateur de bureau yi wala ordinateur portable yi léegi ñooñu dañoo déplacé wu daanaka lu ci ëpp ñoom seen liggéey ñi ngi ko jëmale ci téléphone yi parce que xam na ne léegi boo xoolee téléphone lañ gën a jëfandikoo que ne lu mel ne par exemple ordinateur portable wala ordinateur de bureau loolu nag moo tax ma ne naa jël benn temps pour expliquer leen lan moo waral maanaam defkatu ñaawteef yooyu ñu di leen wooyee par exemple ay pirate wala ñi nga xam ne dañuy defar ay virus di defar ay programme yoo xam ne nii programme yuy indil ay jafe-jafe ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo téléphone Android wala dañuy jëfandikoo li ñuy wooyee iPhone waaw kenn ci ñoom amul kenn ci ñoom koo xam ne nii nekk nga fi ne nii en sécurité ci jamono yi may wax ak yéen parce que programme malveillant yi dafa bari ba nga xam ne nii moo tax ma ne daal naa jël benn temps pour defal leen ci benn vidéo léegi nag attaques yi nga xam ne nii mooy jógee ci programme malveillant yi maanaam application la yoo xam ne nii def lu baax daal taxu leen a jóg maanaam pour yàqal ñi nga xam ne nii ñoo yor seen téléphone Android wala seen téléphone iPhone application yi loolu moo leen tax a jóg moo tax ñu leen di wooyee ci français logiciel malveillant léegi logiciel yooyu nag mën nañ dugg sa téléphone sàcc say li ñu wooyee identifiant ak mot de passe ci yi nga xam ne moo nga utiliser ci site web yi te mot de passe ak identifiant yi ñu gën a soxla mooy par exemple lu mel ne sa compte adresse mail par exemple bu nekkee ne da nga yor compte Gmail wala yu demee noonu dañuy soxla ñoom liy gën a su itteewoo mooy fexe ba sàcc identifiant yooyu ak mot de passe bi xam ñoom bu ñu fexee ba am sa identifiant ak mot de passe bu par exemple sa compte Gmail automatiquement dañuy daal di mën a am sa information yu bari mën a dem tamit jéem a am identifiant ak mot de passe bu nekkee ne yow da ngay utiliser sa téléphone di connecté wu par exemple lu mel ci sa compte bancaire loolu tamit nañ ci bàyyi xel parce que ñu bari instant bi nii dañuy utiliser seen téléphone di dugg ci seen compte bancaire par exemple parce que sa banque yi lu ci ëpp dañu lay mën na la jox benn identifiant ak mot de passe bu lay permettre nga mën a def sa maanaam connecté wu ci sa banque loolu ñu naan connexion en ligne daal mën a def say opération foofu tamit programme malveillant yooyu li ñu gën a yittewoo parce que yooyu xam na ne buñ ci demee rek dana mën a am liñ bëgg ci ki nga xam ne nii moo yoree téléphone Android wala téléphone iPhone loolu da ngeen ci bàyyi xel trop léegi tamit ma bind fii ne l'utilisation sans précaution maanaam de Play Store ou Apple Store pour télécharger des applications peut vous exposer aux logiciels malveillants loolu tamit li ma ci jublu mooy maanaam boo xoolee fi nga xam ne ni moo gën a indi problème de sécurité donte indi na jàppandal mooy li ñuy wooyee Play Store xam nga Play Store moom programme boo soxla rek application boo soxla mën nga fa dem rek télécharger ko loolu moom lu jàppandi la mais def ko ci ñaawteef yi tamit ñoom foofu la ñuy jaaree ñoom tamit dugal seen i programme yi nga xam ne ni programme malveillant la maanaam programme yoo xam ne dañuy def naka sudul noonu léegi na yow soo amul benn seetlu bi wala benn xam-xam bi wala benn gëstu bi nga war a def pour def ko pour avant ngay télécharger programme yi nga xam est-ce que programme bi ngay télécharger mooy programme bu légitime bi mooy programme bu wóor bi loolu ñu bari xamuñu ko dañu am na ñoo xam ne sax dañuy dem rek di télécharger lu ñu gis ci Play Store wala Apple Store ñu dem télécharger rek dugal seen téléphone alors que foofu na ngeen bàyyi xel ne am na ay programme malveillant yoo xam ne nii boo leen télécharger mën nañ def lii ma la wax nii maanaam mën nañ dugg sa téléphone sàcc say identifiant ak say mot de passe bu ko defee maanaam mën nañ la indil ay jafe-jafe yu bari loolu na ngeen ci bàyyi xel loolu laa ne woon naa leen ko expliquer pour ngeen bàyyi ci xel trop
léegi ñu ñëw fii ci page bi ma ne exposition au lien yi tamit dama gis ne dafa mel ne tulleeg male loolu ñu naan tulleeg male ci wolof ci réseaux sociaux yi boo gisee wala SMS même SMS sax dañ la mën la envoyer lien boo xam ne nii par exemple SMS bi mën nga yaakaar ne sax su opérateur la jógee par exemple opérateur téléphonique bi la jox puce pour nga utiliser sa téléphone mën nañ ko jaaree foofu ñoom def ko ci ñaawteef yooyu noonu envoyer le message boo xam ne da ngay jàpp ne sax lii ci opérateur bi la jógee alors que boo deful ndànk rek mën na la indil ay jafe-jafe moo tax lien bu ngeen gis rek li ma leen di conseiller mooy ni ngeen ci def très attention te tamit lien yi bari na trop ci lu mel ne WhatsApp réseaux sociaux yu mel ne WhatsApp wala Telegram wala Facebook wala genre réseaux sociaux yu mel noonu di ngeen fay fekk ay liens yu bari nit ñi di ko partager ba nga xam ni maanaam ñi nga xam ne nii amuñu ab seetlu wala vigilant wu ñoom dañuy daal di ñëw rek cliquer ci lien bi bu ko defee lien boobu nag moo lay yóbbu ci beneen site boo xam ne nii mën na la yóbbu ci li ñuy wax faux site boo xam ne nii par exemple site mën nga yaakaar ne site bu légal la bu baax la alors que site boobu par exemple mën na la def la lien boo xam ne sax mën na la yóbbu ci benn site bancaire wala benn site boo xam ne nii ñoom li ñu bëgg a def mooy fexe ba sàcc say information par exemple am sa mot de passe ak sa identifiant moo tax daal lien yooyu tamit ni ngeen ciy bàyyi xel trop loolu moo tax la ma ne woon naa ko yokk ci kii bi ci explication yi pour ngeen comprendre léegi nag ma ne pour se protéger maanaam nan ngay def ba mucc ci doonte mucc sax yombut mais nga jël say matukaay bu baax ba mën a moytu yenn yi ma leen expliquer nii comme li ma leen di expliquer en premier lieu rek mooy bul télécharger bul gis programme boo gis rek télécharger ko surtout li mel ne Play Store wala Apple Store bala ngay télécharger li ñu ëpp li ma lay conseiller mooy gëstul su nekkee ni yow amoo benn xam-xam bi pour comprendre ba xam logiciel bi bu wóor na wala wóorut mën nga demander ay information ñi nga xam ne ni ñoom la seen xam-xam màcc ci côté boobu noonu pour ñu gën la expliquer est-ce que logiciel bi baax na wóor na wala wóorut parce que comme ni ma ko waxee logiciel bi nga xam ne nii logiciel malveillant la mën nga ko télécharger yaakaar ne logiciel bu baax la bu wóor la alors que logiciel la boo xam ne daf lay pirater dafay dugg sa téléphone pour sàcc say information beneen aspect bi nga xam ne moom laa bind fii mooy ne cliquez pas sur les liens loolu moom dama koy répéter liens yi moom lu ngeen ko mën a moytu moo gën bañ cee cliquer sax bu nekkee ne yow amoo benn notion ci affaire informatique wala demee noonu boo gisee lien ci réseaux sociaux yi wala demee noonu ñu koy partager yu bari wala demee noonu lien bi bu ci cliquer su demee bu munul ñàkk nga am lien boo xam ne war nga ci ko cliquer tamit boobu tamit na nga def say gëstu demander à ce que ñu xoolal la ba xam lien bi est-ce que lien bii nii fi mu jógee fu wóor la foo xam ne nii boo fa cliquer du la indil benn jafe-jafe loolu tamit loolu naa leen ko conseiller pour ngeen def ko parce que instant bii nii daal comme ni ma ko expliquer rek ñi doon defar virus ak ay programme yoo xam ne dañ daan attaquer ordinateurs yi léegi dañoo jublu ci côté téléphone yi parce que xam nañ ne boo xoolee àdduna bi comme ni ma ko waxee rek téléphone lañ gën a utiliser kana moom lañ gën a jëfandikoo kana ordinateur loolu daal ci gàttal moom laa ne woon naa leen ko indil comme information ci vidéo bi di leen wax ngeen gën a farlu ci seen téléphone xam ne léegi téléphone bi moom ordinateur bi ñoo yem parce que comme ni ma ko waxee def ko ci ñaawteef yi léegi ci téléphone lañ gën a orienté wu kon nag ni ngeen gën a farlu loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information di leen jaajëfal yi ñëpp